salaamaaleykum donc ñu ngi daje ak Mbaye Ba fii ci Soulul ñu war waxtaanee donc ren campagne yu ceebam bi Mbaye kañ nga commencé sa campagne bi ren. ñu ngi commencé mois de août bi. mois d'août. ban variété nga doon bay fii. Sahel 108. Sahel 108 pompage wala irrigation gravitaire ngay liggéey. dañuy irriguer gasoil la ñuy génn pompe la ñuy taal. en pompe ngeen di taal ren dañu gis sa ceeb bi dafa retard lool par rapport ak li nga xam ne daan na ko def ci jamono yi. waaw retard bi nag li ko indi mooy ceeb bi bu mu demee ba am un mois 15 jours. fi ñu yaakaar pour mu programme pour laxas. war a mën a focc ci la ay janax ñëw yoo xam ne xamuñ fan la jóge. waaw daanaka ay centaine de hectares yàqu na fi ci wàll. d'accord léegi Sayet ñëw na fi def constat bi wala def. waaw Sané ñëw na fi. Sané ñëw na fi bu Sayet. waaw ñëw na fi waaw ñoom lan la proposé comme solution. ñoom daal ñu ne tool yi moom ni ko xoolee nii mënul am résultat il faut ñu bàyyi tool yi. il faut ñu bàyyi tool yi. waaw loolu daal la ñuy wax nii. donc dañ ne nan abandonné tool bi. parce que mënatul baax. mënatul baax continuer dañuy ci gën a yàq gasoil te du am résultat. ok parce que li xool parce que mënoo am 1 mètre carré bu janax daggul amul. d'accord dugg ci 20 hectares 15 hectares yëpp yàqul. d'accord mais yow léegi sa biir tool bi nii ban produit nga doon jéem a utiliser pour mën a xeex ak janax yi. janax yi daal férodant la ñuy jaxase ak ripaas. mais dañuy boo tëggee léegi wër boo ñëwee fekk ñu lekk mais benn doo gis benn bu dee. fii dañ dégg ni boor bële soo demee booru jama beeg jege fii ñoom mbóojeen ak yooyu gis nañ ni foofu gunóor moo leen gën a sonal. est-ce que gunóor agsi na fi. am na fi waaw am na parce que toolu Pentegey bële moom ñoom gunóor yi ñoo leen sonal. gunóor yi moo leen sonal. mais ñun moom problème ñoom foccoon na ba pare wala forcé wu. foccoon na foccoon na waaw mu après xanaa ñoom ñoo leen njëkkoon dugal. ñoom ñooñu jam gën a départ tuuti rek. ñoo yàqu moom 177 la béy. d'accord bi waroon na fekk mu focc bu baax mais yëpp yàqu. d'accord kon daal tool bi ren moom amoo ci yaakaar lool. tool bi moom échec na moom. échec na vraiment campagne moom bëgg ko woon nii nag mais dañuy gëm ne li la yàlla dogal rek. d'accord ñax moom ren sonal la woon torop. ñax amoon na mais duñ ko traité. ban nga doon traité. produit Vidon ak Propanil. Propanil. ak Vidon 2,4-D bi. d'accord jërëjëf Mbaye. ok waaw jërëjëf Mouhamed kontaan nañu ci. kon donc yi moo doon tal ceeb bi. moom la commencé dagg nii. waaw ñuy dagg na dañ koy taayal. dañ koy taay donc moom bi nga xam ne dafa def ndox dañ koy sonk wala dañuy bàyyi ba moo commencé am doom. ndox bi même boo leen dàqalee ci dañuy mel na ay marin ci biir ndox. waaw mel na comme ay marin ci biir loolu focc na fa dagg lu ci laxas la ñu dagg. d'accord donc ñoom seen kër yi moom lañ def nii ci kii bi. mooy pax yi nga gis ci kii bi. biir la ñuy dëkk bu fi ñëwee timis bi moom daanaka dafa mel ni ay nit ñooy dox ci biir pàccax bi rek nga dégg. léeg-léeg bu yàggee fii toolu ceeb la woon ni. toolu ceeb la woon ni dañuy lekk di dem rek bu jeexalee dañuy continuer dem. ok ceeb la yaakaar ni drainage la parce que dara newu fa. dañ ko dagg lépp yëpp ceeb bu rafet moo fi nekkoon bu rafet a fi nekkoon lépp ñoo ko dagg. lépp ñoo ko dagg lu ñu dagg rek jeex. fii tamit janax fi jaar. waaw lépp janax ñoo ci dagg rek day dégg lu ci dagg fii lay daal doy na waar yéeme na lool.